wow. Cobain itu aku sendiri dekat kuis deh. Wow, wow. Hey, Mimew. Hey, baby Mimew. Bande siwa, bande siwa. Demo lepe. Pastor Akbire mo. Fatu na nyo. Terrain na nyo. Pastor. Fatu na nyo. Train na nyo. Pastor. Merek. Demo lepe. Demo lepe. Suñu may di ayu sen lox suñu mo nek sen lox bu ngeen yak rek ñi dafa dug na rek insha Allah bu ngeen yak rek ñi dafa dug na rek jeble lu la ne wax la lu la ne lu la yal ma jëne ko fi waaw Sama di video apa? Bagus nyala nak mukir, break dari ada. Ada jalan? Break sana super. Kalau boleh, kalau kau. Oh, gino gino. Sini mika. Mika, boleh cikau. Wow, siapa lah baik? Gino gino. Aka do ngara bi mo dak yak min mi cham barke seigne babu bu yak dede dal hein mais est-ce que dekk bi do dina demé ni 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 le pays va mal 3 jours y a pas travail dekk bi nem waaw est-ce que dekk bi bu émergé dina mel ni ñu xey ñep énervé bu na émergé way boy fi amu fi boy ah mais mom mi me remel dama ko poser question do ndolam bay hein wa na kay okay dem waaw légué ñu ngi taxaw ak ben jeune bo xami ci mi ngi liggéey ci marché central est ce que yow gis nga li ñi def ni def na tax bokku na ci li jëmele réew mi kanam non non li mom réew bi jëm kanam mom li mom dëttu ginaaw lay jëmé réew parce que li mom gis mom non parce que ñett fan mu ngi ni liggéey wu wala imagine way ñett fan yow ñaari nga jëne ñaari ci gënon ñett nga jëne am ci xaliss non xam nga rek day sa sa départ rek marché bu nexé rek Voilà. Wala ñuy def leneen nañ ñu wax waaw def na ni man mi la fi jox li ma doon liggéey man maay ni arrêté liggéey wala alimentation kat bu nga wax bi doon ñew bek bogu ñew sa xol day ko wa li neexul neexul do jaxaar ñu nuy doxale li li dama la rew kanam quoi yow rew dag mais yow men day nang raf yow yow lo xam ci day deugur fi ci marché bi bi est ce que li doxal doxal mais yow yaangi di ci gone yow lay daw caméra alaaj may Mais Ali, Lohaw, yaangi togi sidan de. Dafa jaxale. Laaj da décourager. Mais li la len, comment faire? Comment faire? Comment faire? Voilà. Man len rek moma ci jaxal quoi. Marché c'est mal. Marché mënu ñak ndess lool mom. Waay, wax na la ko ba tay cimetière ak hôpital moy wet. Mo yara. No cimetière sa day am désordre. Waaw, parce que day dégalé. Waaw, désordre mom ñu jax ci marché. Mo rek la amul. Mais Adama gis nga aram yi dina ñew alimentation kenn bëgg maama dina nomu sét tay mënul na nomu sét li met na dé ndox ma mu am fi jénno bi xam li met na ci ñëpp la metti hein